am na tamit lu naan process ak service management yoo xam te ne processionnel process bi ak service bi ak yu mel noonu. loolu mooy lan mooy process ak lan mooy service bu ñu ko waxee. xoolal programme bi di Firefox la ni nga ko gisee ni icône bi kenn ubbi ko soo ko ubbee rek day mel day lancer benn version wala benn copie boo xamante ne day dox mooy doxal programme bi loolu lan naan process nag benn thread mën na ko créer ay threads yu bari tamit mën na ko créer loolu nan la mën a nekk exemple bi nga doon joxe exemple day mel ne ñu ubbi kii bi day mel ne boo yoroon fii benn journal bi jàppe ko process créé nga ubbi nga programme bi journal bi mooy process bi journal bi ma ngi fa fekk benn article boo xam ne daa benn sujet rek lay wax mu nekk mën na fee fekk tamit beneen article fii loo xam te ne leneen lay wax te loolu lépp même journal bi la te loolu lépp journal lay tudd lépp si même journal bi la noonu la mel kon process bi nii mën naa nekk si benn thread rek moo koy créé mën naa am tamit ay threads yu bëri moo koy créé kon loolu mooy différence process ak threads process benn threads ngay am wala lu ko ëpp pour mu créé wu kon saa su ubbee benn programme moo xam ne da nga ko ubbi da nga ko programmé woon ne ko comme suba nga ubbeeku wala ginnaaw suba saa su ubbeekoo rek moo xam automatique la wala yaa ko ubbi am na benn process wala benn process buy créé wu. bu dee da nga koo bëgg a fermer nag wala nga bëgg a xool process bi mën ngaa ubbi li naan task manager wala gestionnaire des tâches boo ko bëggee ubbi mën nga ko awee ci Windows R task manager nii wala contrôle shift escape ñett yi ngay bloqué def contrôle bés ko ak shift ak escape bi wala loolu ginnaaw boo defee Windows X dem mën ngaa def. man nga koo defee Windows X boo defee Windows X bind task mgr wala nga def contrôle shift escape yooyu yëpp mën nga ko si ubbee boo ko ubbee nag mën ngaa gis programme bi bu la neexee mën nga ko wax kill li ñu def wax kill boo bëggee ferme programme bi comme bu ubbi woon ki paramètre bi kon am na benn process bu créé wu exemple man ngaa def Windows R def task mgr def ok automatique gi lay ubbil gestionnaire des tâches gis nga lay indi programme yi ubbeeku yëpp wax la ñaati % lay jël ci processeur bi mémoire bi disque bi réseau bi bu doon programme la boo xam ne da nga ko bëgg a fermer mu bañ programme bu dëgër bu ëpp wala nga fermer ko ak nii kii bi close bi mu bañ mën ngaa def fin de tâche rek mën ngaa def clic droit ci commande ba tey bi la neexee def basculer vers pour dugg ci automatique wala fin de tâche wala valeur des ressources moo xam nga xoole ko par valeur wala par pourcentage bu ma defoon fin de tâche xoolal fii ubbeeku na nii naa def fin de tâche automatique day fermé wu kon noonu ngay xoolee processus yi mooy processus moo nekk nii boo xoolee fii français bi processus boo fi duggee di nga gis yëpp da la koy jox information yi ci processeur bi mémoire bi disque bi xam ne mën ngaa xam ñu toll ressources yi fan la toll. am na lu naan service tamit service buñ ko waxee dañ naan benn process la boo xam ne day dox ci background bi buñ ko waxee background bi mooy day dox rek ci suuf peut-être sax ubbil la benn fenêtre amul benn fenêtre bu mu la ubbil pour nga koy contrôler ci suuf lay dox du soxla woo sax yow nga dem di jëflante ak moom benn interaction soxlawu ko automatique mën lay dox ci suuf di doxal boppam. bu dee Windows nag am na ay services yu bëri OS rek operating system am na ay services yu bëri yi mu wàccaaleel bu ne ak lu muy def mën ngaa xam service bu ne service ban mooy daw fi mu toll nii service ban moo nekk mode stop ak yeneen ak yeneen ci biir service yi loolu ci utiliser service snapping yi wala fi mu toll nii bu ma defoon Windows R def task manager ba léegi ñëw service xoolal ci koñ bi service boo defee service gis nga boo ko réeree da ngay gis ne service yi daw yëpp ngi nii service bi ne rek am na lu muy def day am lu naan PID mooy process ID benn numéro boo xam ne mooy xàmmee process bi gis nga boo ñëwoon fi description bi comme exemple service Windows Defender boo ko fermé woon kon antivirus bi lay fermé bi mu wàccaaleen machine bi boo defoon kon clic droit ci kaw da ngay gis
option arrêter, redémarrer, ouvrir les services wala accéder aux détails. su ma defoon arrêter day arrêté wu, mën ngaa def redémarrer comme service bi def redémarrer jëm service bi moom kese. mën ngaa def accéder aux détails mu indi la détails yi. mën ngaa def tamit boo xoolee ci côté bi am na statut en cours d'exécution. bu dee arrêté la mu ne la arrêté lu mu nekk dala koy wax. bu dee dafa bokk ci benn groupe da koy wax groupe bi bu doon yu bari la ñu boole mu nekk benn groupe da koy wax ci koñ bi. bu ma defoon clic droite accéder aux détails da ngay gis ne da lay indil yeneen détails yoo xam ne PID statut nom bi nom utilisateur bi procédure bi wàllu mémoire bi ak description bi yooyu yëpp da la koy jox moom it da nga ko mën a def fin de tâche bu la boo ko kiiwee bu la neexee. kon gis nga service tamit moom am na njëriñ tamit ci machine bi bu baax a baax. waxoon nañ ne programme bi la neexee mën nga ko configurer automatique. bu la neexoon mën ngaa jël benn programme boo xam te ne da nga naan ko exemple su ma fay machine bi ba taal ko saa su tàkkee mu ñëw comme jox ko benn date boo xam ne exemple automatique rek bu fi jotee day tàkk. bu ne task wala tâche mooy task buñ ko waxee rek mën naa tegal ko ci benn process mën naa nekk benn process mën naa nekk benn batch file ci Windows mooy script benn fichier boo xam ne ay commande moo ci nekk boo ko ubbee daa am lu muy def automatique. bu ñu bëggoon a planifier benn programme da ngay ubbi task schedule mooy planificateur yaakaar naa boo ko recherche mën nga ko recherche fii defar PLA da ngay gis planificateur de tâche mooy task ci anglais tâche soo ko ubbee ni da ngay gis ne ay information yu bari da la koy jox. fi mu toll nii tâches actives yi tâches yi yëpp 78 au total da la koy jox kon ni ñu ko xewoon léegi yëpp ay tâches la yuy dox. nombre de tâches mën na laa wax projet d'exécution wala projet exécution wala déclencheur bi emplacement bi ak fu mu nekk da la koy jox. ñuy continuer ma am lu ma supprimer. boo xoolee ci côté bi di ngay gis planificateur tâche se connecter à un autre ordinateur, créer une tâche de base, créer benn tâche, importer de tâche une tâche bu doon da nga enregistrer yenn tâche ci beneen machine ba ko automatique bu ñëwee ubbeeku ak yeneen ak yeneen. bu doon da nga bëgg créer bu la neexee mën ngaa def créer une tâche de base wala nga ñëw action créer une tâche de base. jox ko nom bi ni nga ko bëgg a tudde comme fii bu fi ñëwoon automatique comme bi ma ko joxoon CMD ñaa ko def ñaari CMD ñaari de description ne bii noo ko xamee rek saa suma ko ubbee rek saa suma connecté ci utilisateur rek def suivant. mën ngaa def kañ lay démarrer tâche bi tous les jours, toutes les semaines, mois, une seule fois au démarrage de l'ordinateur, 15 jours initiation ak yeneen ak yeneen. kon su ma defoon 15 jours initiation mooy saa su ma connecté ci benn utilisateur rek tâche boobu day dox. su ma defee suivant mu ne la ndax da ngaa bëgg aviser benn message, envoyer benn courrier électronique wala démarrer un programme. ñu def démarrer un programme mën nga def suivant mu ne la programme nga soxla wala script waxal fan la nekk mooy par courrier. boo ko cliquer da lay indil kii bi nii kii bu mu la indil nii yaay tànn kon fan la nekk. exemple mën nga dem disque local C ñëw programme file bu doon lu mel ne Skype la ay Photoshop yu mel noonu mën nga ko activer fii. bu dul loolu ñun programme bu ndaw lañ soxla rek boo xam ne du lekk lu bari ci RAM bi CMD fi mu njëkk comme CMD moom BCM moo ko indil ma def ouvrir def suivant mu jox la kii nga def terminé. réglé naa ko fi mu toll nii naa connecté ci beneen utilisateur wala ma déconnecté ko connecté waraat su ma defee nii def sa déconnecté
gis nga naa def se connecter ñu ngi connecté wu fi mu toll nii comme ni ñu ko waxee woon tâche mën naa nekk benn simple process programme wala sax benn batch file muy script mu ubbeeku fi mu toll nii ubbeeku na xaar tuuti gis nga dama ko ubbi woon ñaari yoon automatique nga gis ne ubbi na ko ubbi na kii bi CMD bi commande line la waxoon nañ ko kon man nga xamante nga ko boo ko bëggoon supprimer foofu la ngay demaat planificateur mën nga ko awee ci contrôle panel bi ci outil d'administration yi donc ko fa fekk yaakaar na gis nga fii ci suuf dina la indil tâches yëpp yi dox fi mu toll nii mën nga recherche CMD moo nekk nii su ma ko bësal ñaari yoon ci kawam ñu gis ne CMD gis nga say boo ko indee nii rek CMD bi nga gis ne ñoo bokk fu ñu jógee moo tax dalay wax à l'ouverture des sessions de nangam saa su heure bi mu déclenché ak statut fi mu toll nii ak yeneen mën naa def supprimer exécuter fin désactiver comme boo ko bëggoon désactiver bu dee na nga ko bëgg a supprimer nga def supprimer oui gis nga yëpp ay kii la action yi mu am ak yu yëpp paramètres yi supprimer depuis kon bu ma ko fayaatoon taal ko wala ma connecté su beneen non utilisateur du def benn changement am na lu naan memory and disk management li jëm ci wàllu mémoire bi RAM beeg disque bi xam nga ne wax nañ processeur bi ci commencement bi bañ naan ay input ak output processeur bi li muy liggéey ak liggéey yi mën a def xam ne am na dooleem fi mu yem te moo tax am nañ day liggéey ñaari yu bari donte lépp lay liggéeyal sax waaye ñi nga xam te principal la ñi nga xam ne mënta ñàkk day liggéey ak moom muy RAM bi ak disque dur bi bu nee RAM bi moom dañ nañ ko volatile bi ñu ko waxee mooy moom li muy jàpp ak waxoon na liggéeyam mooy comme bind li CPU bi war a def boo fayoon machine bi du jàppati dara lépp day mel ne mës sa yor dara moo tax ñu naan ko volatile moo tax ci côté boobu ñu soxla dañ naan disque dur non volatile xam te bu machine bi fayee dinañ am lu ñu mën a garder information yi wala données yi ba saa suñ si mën a àgg comme exemple li may def nii ak RAM bi lim bind li may def lépp su ma ko fayoon day raxasu ba sa wecc bokkut ak comme disque dur bi nga xam ne lu ma si denc su ma dikkaatee mën naa ko fee fekkaat disque dur nag moo mën naa am ñu naan ko hard disk wala solid state drive muy SSD am nañ ay différence bu dee si wàllu RAM bi wala memory management am na lu naan ci côté boobu am na lu naan virtual memory wala pass file bi nga ko waxee leen leen si jublu pass file bi nga ko waxee nee naan RAM bi comme lu processeur bi war a def CPU bi daa am moom moo koy bind moo koy jox ndigal yi kon moom bu dee jàpp ko carnet bu carnet bi feesee rek kon du am lu muy defati moo tax machine bi daa am lu mu naan pass file loo xam ne bu demoon ba xam te ne daa soxla woo bind rek wala jàpp na wala gàdd na information yu bari yoo xamante ne xamul ni mu koy def attanatul ko daa am lu muy utiliser lu naan pass file day xëcc daa am lu muy xëcc ci disque dur bi da koy mel ne du koy jàppe Abraham loo xam ne du koy utiliser pour machine bi bañ a taxaw loolu bu ko deful rek machine bi automatique mën naa taxaw benn application bañ a doxati benn kii bañ a doxati ndax ressources yi nga xam ne moom la amoon jeex na moo tax moom la dox virtual memory wala pass file boo fa bëgg a àgg mën nga ko awee comme control panel item wala système wala mën ko awee fii tamit ubbee carnet fii la boo mooy defoon ni bi beneen yoon la propriété
boo defee propriété dem paramètre système avancé daal di ñëw performance ci paramètre da ngay gis yaakaar naa avancé boo ñëwee avancé da ngay gis mémoire virtuelle da lay wax kon visée d'essence li muy jëriñ benn zone disque la boo xamante ne machine bi da koy utiliser ngir ci RAM bi mën ngaa def modifier da ngay gis ni boo xoolee machine bi automatique la koy def dañu ko bañ a bàyyi xel sax automatique la koy def fi mu toll nii danaa leen minimal autorisé lu mu bon li mu utiliser ak recommandé bu la neexee fi mu toll nii mën nga koo désactiver boo ko désactiver woon mooy akin dañ ko désactiver bu la neexee mën nga koo def taille pour comme gaaw a gën a machine bi bu dee ci machine am na benn capacité bi comme recommandé li mu def nga bind ko fi automatique sans machine bi di utiliser automatique lu commencé 16 ba 1 giga presque wala 1291 méga mën nga koo bind automatique ñu tolloo nii rek xam ne du ko génn nga def devenir kon loolu mooy mémoire virtuelle ñii lañ koy génne bu dee da ngaa yor disque dur boo xamante ne kii la hard drive boo koy utiliser machine bi peut-être ñu mu waroon a gaawee di ko gën a gaawee booy utiliser SSD solide bi mooy solide boo koy utiliser bokk ci hard drive moom am na njëriñ waaye day gën a yeexal machine ndax gaawaay bi machine bi soxla moom gaawewul noonu RAM bi gaawaay bi mu soxla moom gaawewul noonu moo tax RAM bi dafa gaaw lool hard drive bi yeex lool bu liggéeyee tamit lu gaaw RAM bi gaaw mën na see bañ a def effet. bu dee disk management am na lu naan disk management si wàllu disque dur bi am na lu naan disque dur bi boo ko jënd noonu disque dur bi bu la neexee disque dur bi mën nga koo xaaj comme boo ko xaajee benn xaaj ñaari xaaj ñetti xaaj loolu la naan exemple partition exemple bu ma defoon nii bu ma yoroon benn disque dur nii mën naa koo xaaj exemple 3 partition exemple xaaj ko ñetti xaaj bu doon 500 giga la comme ma xaaj ko benn 200 beneen 200 ak benn 100 xaaj yi naan partition waaye xaaj bu ne nag ci boppam boo ko placé ba jox ko benn file system wala boo ko placé ba jox ko benn file system booba Windows lañ koy woowe drive bu ne day nekk drive boo xamante ne day beru boppam day mel ne disque dur boo xam ne day beru moom kase. loolu boo ko bëggoon a def comme saisonné disque dur bi dangay mën ngaa def Windows X bind disk management point msc boo ko defee automatique dina affiché wu wala nga aw ko ci yoon wi nga def Windows X waxoon nañ ko mooy exécution bi rek mooy bii nii boo bindee loolu boo ko jàppee da la gën a yombal bu la neexee nga ñëw ci PC nga def clic droit ci kawam dem gérer